waxtaanee ku tedd ki comme ni nga ko waxee léegi xaju bi si émission rawatina nag sangu yi di Seydina Mouhamed sallallahu taala alayhi wa sallam kenn mënu ko waxtaanee si ay émission waaye daanaka waxtu bi ñu cërale woon sax daanaka léegi ñu daal di see yegg moo waral émission bi ñu daal koy xaaj si ñaari partie benn partie bi ñu jagleel ko sëriñ bi màggal gi ak tamit cause bi nga taxoon mu génn Sénégal dem daal di yeesalaat sunna Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu partie bi imam dañuy wax ci réew mi ak tolluwaay bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defal na fi visite ci sëriñam waajuram waaye tamit xalifam di sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne dañ koy ñaanal loolu mu yàgg fi loolu te ànd ak wér imam visitu président Bassirou Diomaye Faye yeesalaat li nga xam ni président tàmm na di ko def su màggal jotee jàngat bi nga ci def lan lay doon. waaw tey nag bu dul woon li nga ma laaj question bi du ma wax ci politique. xam nañ loolu. parce que man fii su ma fi ñëwee damay bëgg a ranger wu ci teggin yi nga xam ni bërëb bi am na ko. parce que fii bu ñu fi ñëwee dañoo wax ci Serigne war a wax ci Serigne Touba war a wax nit ñi njàngaleem Serigne Touba waruñoo nangu ñëw màggal politiciens yi nangu bës bi. man loolu dafa bokk ci samay combat dama koy xeex parce que man ndonal lii dama cee bokk. ndonal mag ñi dama bokk ci ñi ko war a protéger man. yaa ngi dégg fii bu ñu fi ñëwee dañoo war a wax ci Serigne Touba xoola tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi. bu ñu demee Tiwaawan ñu tàmbalee ci Seydi Hadji Malick yem ci Seydi Hadji Malick dafa fekk ne nag comme ni nga ko waxee ñaari pouvoir yi fi ne temporel ak spirituel dañuy demalante di dikkalante kenn mënta dem bañ a bàyyi sa morom xëy na loolu moo tax ma ciy wax ci cadre boobu mais man tey dama amoon envie ñëw wax ci Cheikh Ahmadou Bamba yéeg dundaat Serigne Touba dundaat moment yu jafe yi mu fiy jóge loolu laay yëgoon tey mais comme laaj nga ma ci dinaa ci wax sama xalaat mooy temporel ak spirituel ku ci ne da nga am rôle booy jouer sëriñ si li ñu xaar ci ñoom mooy ñu defar jaam yi defar xol yi def ay orientation indi ay discours yoo xam ne nii buñ ko déggee man esprit temporel bi ci boppam ñëw jël ko boole kook li muy def pour mu mën a baral jéego yi kon ñaari pouvoir la yoo xam mosuñoo tàqali ko depuis avant indépendance sax da ngay dégg ñuy wax Senghor ak Serigne Fallou mais avant indépendance même tubaab yi bi ñu fi ñëwee bëgg ñu di coloniser am na Serigne soo xam ne nii dañ leen a bàyyi woon xel seeni wax bàyyi woon xel seeni jëf kon loolu lu fi yàgg la le président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dégg nga li mu wax nee na chantier yi mu am bi ko ci gën a ñor mooy ndoxum Touba yaa ngi dégg bokk na chantier yi li ko gën a ñor mooy assainissement Touba loolu du moom rek la ñor mais dafa ñor doomu daara yëpp ñor umma islam bi yëpp ñu ngi ko ci ñaanal yàlla may ko ci ndam ci nu mu gën a gaawee parce que Touba tey célébé yoon la boo xam ne jullit ñëpp a fiy dëgmal man màggal rek du tax ma ñëw Touba dama fi ñëw di fi def weer ndax dama fay ami jarbaat yaa ngi dégg am fi xarit samay meilleurs amis ñu ngi fii ci dëkk bi tey maara day taali su ma rayoon nit mën naa ñëw dugg fii toog fi yaa ngi dégg parce que li ñu lien la kon bu nee day defar Touba man de en tant que koo xam ne nii bokkoon naa ci ñu ko jàppale woon bokkoon ci ñi taxawoon ci wetu projet bi dama ciy am satisfaction totale waaye nag di ko wax ni yéene la am yéene ji moom am na léegi nag li des mooy nan lañ koy accompagner ba mu réussir ko loolu ñëpp ci war a jàpp waruñu ko bàyyi ak président rek waruñu ko bàyyi ak gouvernement kese képp koo xam ne volontaire nga sax te nga xam ne yow gëm nga ni Serigne Touba yow la doon liggéeyal war ngaa mën a jóg bu laajee nga def ci sa ñaq nga def ko ci bu laajee nga dex sa xalaat nga joxe ko parce que état li ma gëm état rek mënta defar am réew bu ñu naxante réew ñëpp ay ànd def benn bloc pour defar ko te tey assainissement Touba nécessité la parce que tey fii ñëpp a fiy dajee yaa ngi dégg Touba am ndox mu neex nit ñi di ko naan nécessité la kon ñu ngi ko ciy ñaanal di ci ñaanal premier ministre am ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo ko ciy jàppale di wax ni ku xam murit yi xam ni ñoom
loo leen mën a waxal boo leen woowee ci développement rek te muy dëgg ci yow parce que gouvernement yi fi jaaroon ñu ci bari dañ daan tappale. Ah bon? Man maa la ko wax di tappale di naxaate bu ñëwee fii encaissé xaalisu Serigne si dem ak moom am na fi ay président yu encaissé xaalisu Serigne Saliou ñun fii la ñu fekk te man maay wax ak yow nag ci réew mi laa dëkk man yaa ngi dégg dem seen yoon mais ni ma gisee volonté bi président Diomaye am jàpp naa ni ak volonté Serigne Mountakha ak ku mel ni Serigne Bass Abdou Khadre ak équipe am bi muy àndal bu ñu leen jàppalee ay weer yu néew wala at yu néew mën nañoo fàtte problème mu assainissement mën nañoo fàtte problème mu ndox mu neex parce que fii tey dafa nekk dëkk boo xam ni dañ ko war a jaay àdduna bi Touba dañ ko war a jaay àdduna bi nit ñi di fi ñëw yaa ngi dégg comme ni ñuy demee Makka ni ñuy demee Fès dégg naa premier ministre wax ko te mu nekk idée bu ma rafetlu kon daal wax nag moom bu jubee da ngay rafet njot rek ba koroog nga koy gis. te premier ministre sax moom it ba mu ni ko démb rek bi mu fi ñëwee tamit kàddu yooyu la daal di kii. waaw premier ministre ndawal président de la république la. premier ministre mënul wax lu dul li président wax mu dëggal ko moo tax moom démembrement de l'état la ci Diomaye ndawam la Diomaye moo ko tànn def ko mu doy ko mu jiital ko mu nekk jëwrinu gouvernement bi kon ñoom ñaar. li kee di wax kii day ñëw beesal ko rek kon foofu gis naa ni nañ leen ñaanal daal et puis ñu jàppale leen gëm ni Touba moom tey ñëpp am intérêt ci ñu defar ko parce que ku fi dëkkul it sa mbokk denc nañ ko fi yaa ngi dégg ku fi dëkkul it am nga fi relation ak nit lu la fiy indi waxuma la sax ci wàllu cadre religion mais ci wàllu business dëkk boo xam ne tey dem na ba nekk deuxième capitale ci Sénégal département Mbacké bokk ci département yi ëpp ci Sénégal dëkk boobu moderniser ko nécessité la. te day màgg saa su nekk. day gën di continuer di màgg parce que mbiru nitu yàlla moo mel noonu liñ naan Serigne Touba amul tànki ginnaaw. tànki kanam la am parce que dafa liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ko. waaw internet yi bëri ñu ngi wax bi président Bassirou Diomaye Faye di ñëw. gis ñu na fa premier ministre. internet leen ñoo wax loolu. imaam mi may rey sama cadre bi sax mi ngi may rey mais question internet la. Fama Diallo yow mon frère. indi ñu siy leeral. waaw mais man si ndaje yooyu gis ñu la lan moo. waaw mais moo xam nga loolu mën nañ cee jàngat. mooy lan jàngat bu njëkk bi mooy man imam bokkul ci gouvernement. imam yorul responsabilité ci gouvernement. fa ay kii Cheikh Bara Ndiaye ay Diouf Lambaye. waaw mais damay bañ ñu sor ko sax damaa bëgg ñu xam nga man comme man am na ñoo xam ne yàkkamti nañ imam tarxis bañ jël ko dagg ko xoola naan dégg ngeen imam commencé di diaboliser man leen yéen dam leen naa ni café Touba te bàyyi ma man dara mënumaa yëngal dama bëgg rek ñu waxtaan mon frère bismillah damay bañ ñu dem ci amalgame état dañ ko organiser dafa am ñu nommé pour ñoom ñoo war a dem ànd ak Diomaye nañ bàyyi caaxaan baaxul mon frère bés bu ñu la nomee pour nga war a bokk ci ñi àngat ak Diomaye bu boobaa boo fa demee kenn du la da ngay am légitimité pour dem fa waaye man Imam Dramé man du ma dem fuñ ma woowul parce que dégg nga wax bi. kenn woowu la. non même buñ ma woowoon nii sax man am naa yeneen i activités yu may def man ñëwuma Touba nii pour di taxawaal dama fay ñëw di seet ay kilifa am ñoom dama seq ak ñoom ay relation démb tey soog a ñëw. ma war a dem seeti leen am sama programme bopp man bu bokkut ak programme Sonko bu bokkut ak programme Diomaye parce que man kilifa diine laa dégg nga wax bi lii ab imam jóge ci këru sëriñ bokkuma ak benn waaye bu ñëw Touba nii rek pour di naan café est-ce que dégg nga wax bi. imam kuy naan café man non am na ñoom de tey bëgguma di ko wax mais am na ñoom Touba dañuy ñëw pour riirandoo leen fi indi man bi may ñëw fii juróom-ñetti at laa am sama papa di ñëw fii di seet sëñ Abdoulaye. sëñ Abdoulaye daan jóge kàbb gay di ko fekk àndulaay yaa ngi dégg sëñ Mourtala sottil naa ko ndox ba tey mu jàpp yaa ngi dégg sottil naa ko ndox ba tey mu jàpp fanaan na sama kër waajur ba tey xam nga loolu jaruma ko mais man maam ñun ñëw ay Sonko ki Diomaye yàgguñu mon frère yow tamit est-ce que loolu il faut nit ñi xam ko Sonko état la yor nañ ko jàppale mu dem liggéey ñun diine ji lañ ñu dénk man sama imam gi moo ma gën a lépp lu ma mën a am yaa ngi dégg
politique lépp lu ma ci am daf maa dab il faut nit ñi xam ñiy wax ñooy ñan ak lan moo leen tax di wax ñun waxuñu pour riirandoo waxuñu parce que affaire bi dafa sotti ñu ñëw di buruxlu ñun duñu buruxlu ñun fuñ ñu woowul duñ fa dem te fépp fuñ ñu woo yaa ngi dégg buñ sentiree ni am nañ beneen priorité pour l'islam bi dañuy bàyyi loola dem doxal l'islam parce que l'islam lañ donn yaa ngi dégg man Ousmane Sonko sunu diggante dafa dépassé loolu il faut nga xam li ma boole ak Sonko suñu diggante dafa dépassé ay muy dem Touba gisuñu la ci délégation déedéet Sonko dépassé nañ ko koo xam ne boo ko soxlaa boo ko nee maa ngi ñëw mu ni la aksil boo soxlaa soxnaam boo ko wooyee jot ko yaa ngi dégg kooku dépassé ngeen ay affaire su ma séenoon délégation buy dem sax moom mu séen moom moo may taxaw dugal ma ci parce que li ñu boolee du affaire ay yii nit ñi nekk ay affaire poste ak yu ñàkk fayda yooyu ñun yooyu taxu ñoo jóg yaa ngi dégg il faut nit ñi xam parce que réew mi ñiy wax te xamuñu dañoo bari moo tax ñu leeral am solo te diabolisation bi bari man bi may dugg ci politique séentuwuma ci benn poste yaa ngi dégg réew mi moo amoon fu mu tolloon ma gis ni réew mi am naa droit taxawu ko sama njàng may na ma ko sama fit may na ma ko sama juddu may na ma ko ma jóg taxawu Sénégal ba ma ko defee ba noppi xoola jiital ci yërmaan lu ma ciy sàkku mooy li ma yàlla di fay ëllëg luñ ma ciy fay sama bàmmeel mais defuma ci woon pour lu ma Sonko di fay Sonko li ma ko defal mënumaa fay xoola bu yëkkati woon bu ma defoon sax premier ministre mënumaa fay parce que li ma ko defal te moom yëgu ko moo ëpp foofu li mu yëg kon nit ñi nañu dal tuuti Imam Dramé waxul pour poste Imam Dramé waxul pour luy yàq Imam Dramé rôle am mooy alerter bu gisee loo xam ni baaxul mu am responsabilité wax ko fam ko war a waxee leer na yaa ngi dégg man xëccoowu ma xoola man buruxluwu ma xëccoowu ma dara sama imam gi moo ma gënal nekk premier ministre leer na nañ il faut nit ñi xam kii wax mooy kan ak lan moo ko animé leer na nañ yaa ngi dégg réew mi nag fii ne ñiy wax ñu ci bari dañuy wax pour bokk am na ñoom da nga leen dégg ñu lay tiire sa ko xam nga luñ ci jublu dañuy wax parce que buñ tiiree ci imam siiw yaa ngi dégg ñenn ñi dañuy wax pour bokk pour buzz la yaa ngi dégg waaw mais nga wutee ko neneen mais nga wut ko ci ngor nit looy am mën nga ko am ci ngor yaa ngi dégg nit lépp looy am mën nga ko am ci ngor ak dignité te doo yàq nit yaa ngi dégg bu fekkee ni wax yi ma waxoon ba jur ay gros mots xoola man taalibe laa su ma juumee damay jàkkaarloog Sénégalais yi ni leen damaa juum yàgg naa di ko def parce que nit laa waaye nit benn njuumteem nga bëgg cee taxaw yàq ko mooy yow war ngaa xoolaat sa deret ji ndax baax na wala déet dëgg la kon ka fa nekkoon di sëñ Cheikh Thioro Mbacké amul lu muy def te du wax ak man seeri nga ko sa xarit kooku dépassé nañ affaire xarit du affaire politique moo ñu boole daara ji moo ñu boole tey même buñ bokk amoon bu bokkatuñu position ci politique gaw ma ni suñu relation dara mën na ko yàq. kon dara doxul seen sa diggante ak seen Cheikh Thioro jamono ji may wax. non lu muy dox suñu diggante sëñ Cheikh Thioro bi may ñëw sax moom su ma ko ne woon yónnee ma sa oto mu yónnee ma mu jël si ma. kon ñiy wax ñan la. ñiy wax mooy ñi xamul. ñu naan diggante imam ak seen Cheikh Thioro loolu nag kenn waxu ko nag yow yaa ko non kaay joxtaan déglu rek damay bañ xam nga man kenn waxu ko loolu. dégguma kenn ko wax loolu non xam nga yéen site internet yi dafa am lu ñu leen di jëwee nag. mooy nit mën nga am buzz te bul wax loo xam ni tamit. demeewul noonu sëñ Cheikh Thioro. sëñ Cheikh Thioro c'est mon frère nga naan ma ay loolu bu ko wax nit ñi di ko dégg mu mel ni loolu amul kenn waxu ko mosuma dégg ku toog tudd imam tudd Cheikh Thioro. alhamdulilah Cheikh c'est mon frère. macha allah yaa ngi dégg c'est mon ami. yaa ngi dégg bu daan ñëw Dakar sama lal lay tëdd ñu tëdd gauche ma tëdd droite. macha allah su ma ñëwee nii demee nii su ma jógee fii dem këram néegam lay jël jox ma ak caabeem. macha allah ku mu bëggul mu dugg fa doo fa dugg. kooku li ñu boole du affaire politique yow tamit. déedéet Serigne Touba ñu boole il faut nit ñi xam li xew. yaa ngi dégg kon damay wax ni état nañ leen may temps ñu liggéey jarul di daw ku ci ne li ci sa wërsëg di nga ci jot. Imam Dramé nag dama la ciy wax benn mbir benn nit ci réew mi fii ku ma mën a teree wax sama xalaat yeewawul ci Sénégal gi. ah bon barke Cheikhou Tidiane Chérif radiallahu anhu parce que man ba may wax tàgguma woon kenn bi may engagé wu di jàppale Sonko
diisawuma ci kenn ku dul sama conscience bis bu ma demee ba doyatuma moom Sonko man naa ko wan ginnaaw comme ni ma wanee woon ginnaaw Macky Sall waaye fii ak mu ngi may doy may ànd ak moom kon nit ñi il faut ñu xam ñiy wax ñooy ñan man coow lii nii mënumaa tere naan café Touba laay xëy di naan di jàng samay xasida di ñaanal sëriñ bu mag bi yaa ngi dégg di jàng sortu Yaasin di ñaanal ñi ñu jiitu woon. macha allah te boo ko si ñëw màggal Touba ngeen naan si café. non am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñu sant Cissé sa classe ak ñu sant café rek leen fi indi nañ fexe xool Touba boo fi ñëwee da nga war a profité jaamu fi yàlla. profité raxas fi sa roox yaa ngi dégg te bësu màggal gi politiciens yi waruñu ko jël bësu màggal gi Serigne Mountakha la nañ wax ci sëñ Mountakha. macha allah loolu c'est important. très important waruñu nangu politiciens yi ñëw fii di coow nii rek nañ wax ci Serigne Touba wax ci Serigne Mountakha li mu def ci réew mi wax ci daara yi nga xam ne nii doomi Serigne Touba yi ñu ngi koy ubbi ci réew mi. te loolu moo jaadu parce que fii bërëb la boo xam ne bërëbu ñaan la. moo xam fii wala muy Tiwaawan wala feneen këru diine yi. nañu delloo si waat njàngale mag ñi. yaa ngi dégg. coow li nga dégg ci penc mi yëpp ñi jàngul ñoo bëgg a takki rajo di amer de nit ñi te xamuñu dara. gis nga coow bala nga ci bokk da ngay waajal sa bopp ci xam-xam waajal sa bopp ci sa poche am dépense bu doy sëkk loolu sëñ bi boo ko amee ku saxi nopp. barke Cheikhu Tidiane mën ngaa wax ak moom koo gis muy neexal nit amul dépense xoola alhamdulillahi rabbil alamin man nag am naa dépense moom maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax waaw alhamdulilah tey waxtaan wi neex na parce que man si comme ça man nii laa mel nii la ma yàlla bindee li may wax sama deret lay jógee di génn di dem mënumaa wax lu ma gëmul mënumaa neexal nit bu dee politique mooy neexal nit man duma am dara ci politique te lépp lu neexalaate di am di maye man Imam Dramé du ma ko am parce que mënumaa neexal nit man li ma xalaat laay wax ak li ma gëm liberté moo ma gënal lu ma mën a am lépp lu ma nar a xañ sama liberté ma bàyyi loolu ala himmati fajal ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhati kooku Cheikh Seydi Hadji Malick sama sëriñ moo ko jàngale gis nga mag ñi bu ñu la jàngalee ku la bëgg a xoqatal xamul la mag ñi liberté lañ lay njëkk a jàngal Seydi Hadji Malick nee na yow yàlla nga yëkkati sama yitte ba mu kawe yitte ju kawe waaye xoola yow ma foofu de nga def ma nekk ku am liberté totale loolu nag ku ko jàng kooku du ku ñuy tënk Imam Dramé mënta tënku parce que ku alxuraan di daw sa dënn mënoo tënku sa waay kum neex nga dem tënku ñun alxuraan ak sunna rek a ñu tënk leneen lu dul alxuraan ak sunna boo ko waxee dañ ciy joxe suñ xalaat kon nañ bàyyi caaxaan dañ xam ñiy wax ñooy ñan ak lan moo leen animé di wax ni réew mi ñu ngi fi ñaan jàmm nawet bii ñu nekk nawet la boo xam ne am nañ ci yaakaar yàlla bu yaakaar gi tas amiin amiin dëkk bii ñu ne dëkku ñaan la nañ ci profité ñaanal président de la république ñaanal Diomaye ñaanal président de la république parce que moom bu réussir ñun ñu réussir ñaanal Ousmane Sonko yaa ngi dégg te wàññi parloo moom jëmul fenn Cheikh El Hadj Abdel sama sëriñ daan na wax ni nit mën ngaa far mais doo parloo teñ bàyyi kenn ku nekk nga wax sa xalaat ci réew mi parce que ñun dañoo wax suñ xalaat ba jot ci réew mi kon nañ bàyyi nit ñi ñu wax seen xalaat sénégalais yi ñooy tànn lan moo leen doy ak lan moo leen doyul maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Sénégal 7 waxloo ngeen ma nag man bëgguma woon a wax damaa bëggoon a yem ci sëriñ bi Imaam yow waaye malheureusement duggaloon ngeen ma ci politique te gënalu ma jërëjëf waaw Imaam Dramé yow sa kàddu dafa am solo si réew bu Sénégal ndax saa su nekkee nit ñu bëri ñu ngi ciy gindiku tey sa franc parler maanaam li ngay kàddu yi ngay wax di nga ko wax dina xam ne dëgg la te tamit neex naa dégg it di ñaan rek xanaa lépp loo fi wax rek mu doon njariñ di njariñu réew mi di ko jaajëfal aussi di nuyu nag sama xarit Arona Coumba Ndoffène Diouf macha allah moom sama xarit la bokkuñu fuñ far ci politique mais c'est mon ami man mes meilleurs amis bokkuma ak ñoom parti il faut loolu nit ñi xam ko parce que man affaire parti tënkuma yàgg naa di ko wax ay affaire tarixe yi tënkuma man Sénégal moo ma tënk ak dëgg
te ci laa fas yéenee faatu te kenn mënu ma cee jëlee. jërëjëf waaw jërëjëf tamit si jàppandal gi